aywa li nga xam si nag moo jëmoon ci interprétation bi nga xam si moo jëmoon ci loi amnistie bi te député Amadou Ba bu Pastef dugaloon ko ñii di waa opposition bi bokk na groupe APR boobu di waa Takku Wallu anuñ ci woon ñu ne woon na dañ koy attaqué def recours boobu nag am na ñu ñëw pour jàppale leen ku mel ne Amadou Ba député Amadou Ba dafa ñëw pour jàppale leen Thierno Alassane Sall ak Anta Babacar Ngom ñett ñooñu ñëw nañ ànd si ak waa Takku Wallu pour que ñu mën a def recours pour que jéem a gàntal vote boobu jaaroon assemblée nationale jëmoon ci interprétation loi bu amnistie bi président Ousmane Sonko day ñëw assemblée nationale comme na ko loi ba waxee ñëw jàkkaarloog député yi ñoo wax ko jafe-jafe askan wi fañ toll ñoo ñu wax fañ toll ca liggéey ba lépp loo xam si mu di question yi ñu am jëm ci wàllu réew mi ñu posé ko li nga xam si mooy soxla askan wi ñu war leen ñu mën koo wax ak gouvernement ñi di opposition bi nag moom ci tànk boycotté loolu la ñu bëgg suba la ndaje moom waroon am assemblée nationale waaye député yi bokk ci opposition bi ñu ca bari bokk bu dul ñëpp ñu ca bari daal lañ bëgg mooy boycotté bañ a ñëw assemblée nationale defal la jëkk Ousmane Sonko xamaa ni sax ñoo ngi wax ne daañu amal benn conférence de presse pour daal wax sababu lu mel noonu